kon nag dimbali leen ma rek kenn ku nekk loo yàkkamti nga may ma wax ci soxna Ndeye Diop nii day jigéen joo xam ni jigéen ju am jom masha Allah, jigéen ju dal, jigéen ju yaatu, jigéen ju bëgg a jubóo ñëpp. lu ma ni jubóo naa ñëpp ndax loolu yombul waaye ku bëgg a jubóo ñëpp yàlla dogal Serigne Touba di ko liggéey woon ci dëkk bi mu nekk ci Touba ca kanam la may wax sax ni ak mbaaxam jiitu na muy nekk Touba ca kanam loolu dëkk yooyu mën nañ koo seere ak mbaaxam ak bëgg ñëpp ak am yërmande ci ñëpp ba ni yàlla dogalee mu nekk ci Touba ca kanam suñu borom wane ko fa ñëpp ànd ak moom muy jàmbaar ba fii mu ci toll. man nag damaa bëgg jàmbaar, damaa bëgg jigéen ju am jom ak góor bu am jom ndax man yi xew bokkuma ci maanaam xool ko am alal rek tuddee ko gis man na nag doxuma ci loolu ba ma dalee def bis bi musuma xool ko am alal waaye soxna Ndeye day koo xam ni jannatu maxwaay ñëpp ñoo ko yéene li ma ko defal mboolem jannatu maxwaay yéene nañ ko te buñ ko mënoon danañ ko defal ndax ak njàmbaaram ak juróom ñëpp yàlla dogal nit ku nekk sa waajur nga am sama waajur bi ñuy dund loxo mos dañu ci moom teraanga bu ne defal na ko sama waajur ba sama waajur daan ñu seeree loolu ci moom man nag loolu damaa frappé awma lu ma ko fay sama waajur nekkatu fi kon maa ko war a fay dama nii laa am bis bi moo tax ma jël bis bi jox ko moom it mu yëg ko lool fonk ko lool safoo ko lool am ci kontaante ba ko gis ni mu ñëwee tey jii dafa yendoo toogu ci këram lu mu toogu fi rek toogu na ko ci këram ni ma buñ indi dara waaw nag ma may sama diggante moom ni ma dara bu ko indi ñii nga gis mandal ñoom la yendoon tey toogal leen añ reer teraanga bu nu mu defal leen ngir bis bi kon bis bi ñor na ko ak yeneen yi mën ta wax ñu demee ba tàkkusaan daan nañ mbooloo ñu ba ci kër gi siyaar si
image yaa ngi ci internet loolu li ñuy woon mooy bis yi ma ko jox ñor na ko yëg na ko am nag ay mbokkam yëpp mbokkam magam soxna Ndey Kottu Ndooy suñu yaay sama bàjjen xarit kan ñoom ay ñoom ñu bokkal caayam yëpp ñoom ñu ànd ak moom kon soxna Ndey cër bii da nga ko moom ñu jox la ko maa ngi ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ma am na la àdduna lépp dégg ci jàmm liñ yaakaar ci yow ci liggéey bi ngay liggéey yàlla boo ci am benn ndox yàlla nañ ko àggale yàlla nañ ko àndal ñëpp temps bi laay kii rek waaye bu ma doon wax ci yow fu ma suur na kon naa yem foofu ci yow su ko defee Serigne Mara Samb mooy pare yi kooku damay wax ni ba may door lañu ànd booba sax moom ay yëfi jàng yooyu ñoru ko woon nag ma jéggal ci loolu waaye mu doon koo xam ni mboolem jàngkat yi nekk forage dem na ko ngi yàlla da koo nattoon ci man ku mën di ruube wala nu mën di def ci nit man moom damaa ber ba loolu jaaxaloon ñu bari suñu borom dimbali ko muy dem ba Sëriñ Tuubaa xëcc ko teg ko ci tracé bi yàlla dogal mu tukki dem ci réewu Afrique yu bari bari ba ma fàtte ko daa nga fàtte woon naa am gis ab daayira am ca koy ba jékki-jékki ma gis mu may li ñuy wax baatare man ci moom laa ko njëkk gis ñu ñëw di ma baatare ay 1000 francs ba mu nag ñaari junni man waaye kii kala ñu ni ma Mara Samb man sama Mara ma ñu ma waaw man leen fu ne ñu ma daa tukkoo tey jii day faj aajo nit ñi dañ koy jóge fu ne di ñëw ci moom muy faj aajo moom it loolu mu ma def loolu ca ba muy sew ba xam ni loolu ku ne bëggoon na ko loolu frappé ma ci moom aw ma lu ma ko fayee ma def ko ma jox ko ceeb bi bu ma bëgg wax ci moom benn fi fanaan sëñ Moustapha Fall ni ñu ko dara jaale moom li ma wax moo gën a garaaw moom sama yoon ci xaside yi ci yow laa ko bëgg a àggale doonu ab jàngkat ànd naa ñu bari ma ne ko bismillah mu ñëw ni ma dal ànd ak man ci xaside yi ab jàngkat la waaye teewu muy ànd ak man ci xaside yi nekk ak man mus ko indi benn problème ci kuréel ñu ànd ko rafet moom it ba suñu borom ñëw ak coobareem ci moom muy faj aajo doon koo xam ni àdduna sépp xam na moom it teraanga dina mu def ko ci man damay wax ni man benn jëwriñ laa am ci xasida yi muy yow ni ma lii ma nekk tey jii bu ma demee ba ñëpp xam ma ci sa barke la ndax sa ginnaaw moo leen loolu comme doy dara njëkk la doy aw ma lu ma ko fay jàpp leen noonu aw ma lu ma ko fay rek ma jox ko lii moom it mu des Serigne Mori Diop Asrar taalibe Maam Mor Jaara bi taalibe Serigne Cheikh Mbacke moom it nekk ci borom bi Serigne Cheikh Mbacke gërëm ko mu doon Serigne Diop Asrar di jàngale yor daara moom it wan ma cofeel bu rëy di am jëf lu mu jëf ci man teraanga bu ne mu koy def ci man di liggéey yi ma jox may def ci sama yaram di sangu di def lépp loolu rëy ci man loolu ma boole ko ci invité yi damay daal dem ci soxna Anta Mbaye kooku waa forage yëpp xam nañ ni ñu dem sama jigéen la soxna si Baye Galas Mbarke sama aaw bu baax bi nga xam ni bu may reere fii bis bu nekk mooma bis bu nekk bu ma bëggee fii reere ko mu bëgg ma lool def ma càmm fonk ma teraanga dina mu koy def ci man barke alxuraan aw ma dara lu ma ko fayoo mu ni ma dugal ko ci lii kon damay dem ci soxna man Binta Seck waaw Baye Galas nee na naa taxaw ci soxna Anta Mbaye bu baax rek Baye Galas Mbacke ñu mooy ko gërëm waaw Baye Galas soxna Anta nii ku bay xaar yàlla nga xaar bi bàyyi Mansour Mbacke bàyyi si Mourou Mbacke bàyyi si Thierno Mbacke soxna si Baye Galas Mbacke
aawo Baye Galas Mbacke tuddee Baye Galas Mbacke fonk Baye Galas Mbacke di soññi Baye Galas Mbacke soxna Anta Mbaye ca kaw ci kanam Baye Galas nee na sant na la dégg nga soxna Anta moom Baye Galas moom ci Touba Baye Galas moom ci Siya tuddee ko soxna Anta bu koy ñëw ci biir naan ko moo ñëw si Sëriñ Ibrahima Mbaye jàmbaari si Cheikh Ibrahima Fall jàmbaari si Moustapha Ousmane Sëriñ Ibrahima Mbaye dafa nii jàmm na ko defee nii Ibrahima Mbaye mi nga xam ni weeru ko liggéey si 40 millions yi Ibrahima Mbaye ñoo ngi ñaan ci barke seen yàlla na la jot si yow Ibrahima Mbaye jërëjëf àdduna sëpp ñu doon ñu bay xam ani ñu la njukkal man nag li tax ma jox ko gis moom lii ñuy def ci dund ak yow bu ko defoon du ma ko jox te xam naa ni bàyyi nañ ñu ko ni ñu ko defee nii ma ko defal waaye mënoon ñu waaye nag man damaa ñaanu yàlla njëkk ci itam la jërëjëf moom toog rek la nag Ibrahima loolu moo waral moom it ma jël ci lii jox ko ngir ndikkal ko wan ko ni ko jàmbaar nga yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa àdduna sëpp gis na ñu liggéey te jàmbaar dañ ko war a kañ Ibrahima dañ laa war a kañ moo tax di nga bëggee def man la toogal ba wax ñu ma ko wax ci yow loolu mooy teraanga loolu yàkkamti da ngaa war a toog ma wax li tax ma jox la bis bii kon def naa mag nañ noonu la demee maam jëm tëddee maam jëm daa des maam jëm te seet damaa defal lu jafe maam jëm te seet ñoo bokk Serigne Moustapha Bassir bokk Serigne Bassir yàlla dogal mu gis ma bëgg ma gis Serigne Touba ba tax mu laaj ma sama doom sama taw bu jigéen nga xam ne moo fonk lool bëgguma sax xale yi ñu di ko gis ñu ngi leen ma am ci moom maam jëm te laaj ma ko ma jox ko man bu ñu jël ma sama doom jàngalal ma ko liggéey jàngalal ma ko toog ko yaral ma ko ba kii ne aussi di xool nii doyul mu ne ko liggéey bi dama la koy wàññi ngir ngay mën a jàng métier boole ko xaritam soxna si loolu nan alima loolu ni doon yi dayam di xaritam jox ko ni ko jàngal ko métier te bu dee bu leer bi da ko fay ni ko war a fay loolu ku ko mës a gis yaral na sa doom jàngalal la ko liggéey foofu bu ko teg mu nekk ba noppi ne ko liggéey bi danga koy wàññi moo ñëwee baneen da dem jàng métier ba fi mu ne nii day ñëw loolu ku am fayam boo leen ci man nii di bàyyam teraanga dina damay defal barke alxuraan teraanga junni man bind dama koy defal di koo xam ni jigéen la ju man góor di jàmbaar man góor liggéey moom it loolu moo ma frappé ci moom ma jox ko cër bi kon nii la demee bu ma ko leeralul woon nit ñi ñu xam lu tax ma jox ci cër yi ndax boo wootee da ngaa war a wax mu leer nga leeral lépp kon nii la demee ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal seen taxawaay yàlla na yàgg yàlla na leen yàlla aar suturaal leen defal leen tawfiq santul mu saafir ñoo ngi fi ñoo àndal ñu gis ñoo yoroon toog ñoo def lépp ci njiitul Serigne Cheikh Thiam Kane daayira saxaadatu daari yi daayira Serigne Cheikh Mbacke ñun ñëpp ñoo ànd liggéey bi tey jii kon ñun ñëpp sant naa leen gërëm leen kon ñu doxal kii bi soo xëy ñoom waa koñ bi sotte yi xarit yi am ni jàmm yëpp jàngkat xas ni ñëpp fi toog ñëpp si gàkkat yi ñëpp mbaa yaa ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu léeg-léeg di nga gis koo xam ne ci internet day gas nuyoo te xamul ne nuyoo farata fay nuyoo mooy farata parce que nuyoo ngeen fay. waaleykum salaam. kon ñoo ngi siyaare bu baax mbokk jullit ak mbokk xel bi tëj bi ak yëpp rek tey ñaanal bu baax suñu jàmbaar ji Cheikh Amadou Mountakha Gueye suñu borom kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéey suñu tubaab suñu borom may ko kàttan bu ko defee ñi mu àndal mel na ni bis bii nga xamante ni moom la sàkku kër joxoo yàgg na koo bëgg ndax daaw la ma waxoon ne ma Ibrahima ma ne ko Mbàkke mu ni ma su la neexee
lalal basal ma indi ay rajo tax jàngal ma ngir sargal la ci li ngay liggéey ci Cheikh Rafal kon li gaa yi wax rek lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko am doole kon Cheikh Moustapha yëngal nga gaañ waaye nanu xam ne daal heure bii daaw ak daaw jéeg laa nekkoon fii ci bas bi di ko wër di fecc ngay dégg lu nekk daa waye di daa ñàkk fayda te booba la ma yëg Sëñ Tuubaa laay yëg ba tax may fecc ngir jàpp ne loola moo ma mën a may li ma bëgg ci moom waaye xoolal ren jii fi may nekk yow li Sëñ Tuubaa def ci man mooy tëdd ca kaw lal ba ne ngalañ gaa ñi liggéey dina ko jox ngir nga ko yóbbul Sëñ Tuubaa loola la ma Sëñ Tuubaa defal fi toll nii koor gi fanweeri fan yóbbu naa ci kër Cheikh Rafal ñeent fukki million ak benn ñu teg ñaar fukki junni ak juróom benn ñu teg fanweeri dërëm ak juróom bu dee at mi nag maa ngi ci téeméeri million ak juróom ñaar fukk ak juróom yoo xam ne yóbbu naa ko ci kër Cheikh Rafal heure bi daaw ak ren waaye loolu du man Cheikh Rafal moo leen ni wan ki mu doon ngir xam ne lu Sëñ Tuubaa daan may mag ña ba léegi mi ngi fi ku ko sàkkoo nan ko sàkkoo am ko nañ ko daan amee fi may wax ak yow ka gërëmoon mag ña Cheikh Rafal mi gërëmoon mag ñi daan liggéey daan yanu di dem carrière lu ne Cheikh Rafal gërëm leen Cheikh Rafal moomu moo ma gërëm sëriñ am ni xale ni ñu toog toogaayu Cheikh Rafal bind na ma fanweeri lettre ak ñaar bind ma ko man nii ni ma Ibrahima Mbaye gërëm naa la kon aji gërëm aji moo ma gërëm mu taxaw kañ ni Cheikh Rafal ma gërëm ma taxaw kañ ni Cheikh Rafal ma gërëm barke Cheikh Ahmadou Bamba dégg na loolu Fall yaram Cheikh Moustapha waaw moom ku baax la ñoo koy ñaanal sa borom jàpp na lépp ci doole Cheikh Rafal kon dañuy tubaab rek ci kàddu yi te di leen ñaanal rek suñu borom guddal fan yi mu mel ni suba liggéey bi ñu doon liggéeyal Serigne Touba ci ndogo yi nga xam ne Cheikh Amdi Khadi day wax ne ku yëkkul yaa wàññi suba la ni balewaat kër maam Cheikh Rafal ba mu set bi sëriñ bi mel na ne bi may woo ci kanamu gaa yi la ma doon wooyee ngir ñu waajal jumtukaay ya ngir ñu waajal ndox ma fa war a jëm bu jàllee ñoo ngi jëm ci marché Ocass bi kon nañu waajal liggéey Sëñ Tuubaa bi maa ngi tudd baax ci kàddu yi ñu mel ni nag waaw dama fay fas yéene wuute génn dara di ko yóbbu daal lu ñëw rek yaa ko moom ci loolu Cheikh Rafal jërë ngeen jëf doomu ndey soxna Ayma Lo ak soxna Daba Fall ak soxna Xadi ñoo ngi def délégation mu ma sama lettre boobu ñaanu ci doy kon mënu ma leen fay soxna Daba Fall jox ma lettre am ne ma ñaanu ci doy soxna Anta Mbaye jox ma lettre am ne ma ñaanu ci doy kon waa dayra Serigne Cheikh Mbacke si jiital Serigne Moussa ak Serigne Mbaye ak waa dayra bi ñëpp yëkkati seen lettre bi may ñu ñaanu ci doy kon loolu lu rëy ci man ak soxna si nan la ko liyal tur yi newoon naa ko man mënu maa lire français kon ndeysaan dan maa jox rek ma joxaale ma fi mu ni nag daa aaje waa Serigne Pape Sour commerçant jox na ma lettre am ne ma yaa ma ci doy ok tur yi kum doon nan ko lire wax ma ko soxna May Digo moom it jox na ma lettre li ma yàlla ci doy kon loolu rek dafa rëy kon dañuy dugal par kenn mbir mi nag daa toll foo xam ne ndax ginnaaw lépp daa dajee ci man il faut ne ñu tekk tuuti nag ne ñu tekk ndax nit it boo ko cëralee si bis da yàlla dogal fan yëpp lu mat juróom benn weer muy waaj bis bi di ko waxi xaritam di ko wax am di jàmm wax koy mbokkam ba bis bi agsi fii mu agsi ñu bokk dajee ci biir baas bi lii teraanga mooy ni ñuy tekk ñun ñëpp mu bañ a am benn suru ñu joxe ko si jàmm ak salaam kenn ko ne génne sa mbégte mi nekk ci sa biir xol nga yeggale ko sant ko Serigne Mountakha Gueye bii ndax Serigne Mountakha kat ku ci nekk lebal na loo xam ne bisam bii moom it niñ taxawee jël temps wax ku nekk ci turam ku ci nekk loolu la amee yëg-yëgu xool li war ko bérél waaye nag di sant waa Touba ca kanam ñi toog ñoo ngi leen di ziar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay yéen Serigne Mountakha wax na ma seen taxawaay ba ci teraanga yi nga xam ne dañu woon da leen ko indil soxna si dañu ko jëru ko togg ay añ togg ay reer këram
ànd ak ñu war a ànd ak ñëpp ñëw kon nit sa ñun amul lu dul xasida Sëriñ Tuubaa yi ku ñu ci jàpp ku ne rek mënuñu laa fay kon nag ñu ngi ñaan seen taxawaay yàlla na ko sëriñ bi yokk si daraje si ñëpp laam kon sëriñ Mara Samb da ngay ñëw nga am ay kàddu yoo xam ne da nga koy béréw sa diggante moom soo paree sëriñ Moodu moom day ñëw fii ku ci nekk rek day ñëw béréw bu ko defee temps bet ndax day dem sa jàngatu xasida yaa ngi toog jërë nga jëf sëriñ Moustapha Fall di sama rakk di sama xarit maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaay moom it yaayam bi may door man wut place sa marché ba wóor moo njëkk yëkkati ab place imam boobu ñeenti téeméer laay fay sa bu weer dee du ma am la ma ko fay waaye mu comprendre ma def ma ni njabootu boppam kon bu doomam toogee dinaa béral loolu ci biir mbooloo bi kon ñoo ngi lay sant di la ñaanal sa taxawaay yàlla na ko sëñ bi gën a ful si barkeb Sëñ Tuubaa sa it ñi nangoon dogal bi yàlla dogal ci nit ki nan ko bokk nangu ñu ñëpp kenn ku ne li yàlla dogal ci yow nan ko nangu ndax loolu dana war a sa xol du jeex say xalaat boo tëddee da nga nelaw man li yàlla dogal ci man pare na ci man keneen ak keneen noonu kenn ku ne li yàlla dogal ci yow nan koy nangu jërë ngeen jëf bisimilah sëñ Mara Samb ñu jox ko mu àggale ay kàddu yi mbégteem kàddu yi santam bisimilah sëñ Mountakha yettaroo sëñ Mara bi na ñëw ma bismillah صل على بالغ الحق مع السلام خائد للحق وآله وصحبه والمتميح ما شاء لي في كالكلي أنت سميح صل على المبلغ الموصول الواسع الصافي وفي التحسين وسلم عليه في الآل الذام وصحبه واذكر به هذا النظام ويسيل طهاك والكرامة به وللناس من قرب مرامة يا وجوده بدا والغدم صل على من اسمه مقدم والسابق وسلم وآله وصحبه الهلم مربي الحدث يا حسيس صل على من اسمه حسيس barke borom Tuubaa mbaa xam ngi barke Maam Sara Fall wala Mara kay meccel ma وهب له جملة ما تختار له لديك إنك المختار وغطم عليه من سلوبي يا والدا بجاي سلوبي وهب لمن حفظه أو حصل بأي وقت بدون عمله maa ngi siyaar bu baax kàddu yi jëm ni gudd waaye yàlla dafa dogal ne comme ni ko suñu Abdoulaye waxee rek noonu rek la demee ñu ngi ñëw ci kàddu Sëñ Tuubaa tey kàddu yi sama mën naa ñàkk waaye léegi loo xam ne xam ne ni mu demee waaye mën naa ñàkk wax dëgg yàlla moom boo xam ne doy na sëkk di siyaare bu baax ñu àndal sama rek Maam Jaara ak soxna Marème Diop ñoo ngi leen di siyaare bu baax man dama ne woon personnellement man rek may ñëw yàlla xam na ko am tax mooy man ab ni ko waxee di mu tàqa man si borom daa dogal sama bëgg moom benn bëgg rek la muy borom Touba man sama bëgg pay la muy borom Touba te boo ma séenee may dem mooy pare naa mooy ma dund léegi ak dee léegi ñoom laa bokk yemane loolu dama cay pare bu yàgg waaye suñu borom daa dogal sa bëgg ci man ak sama bëgg ci yow mu doon genn moo tax du aajoo yenn yi du dëgg comme li ma nettali léegi man leen na benn mbir rek la dañ ci àdduna kese te yàlla bu ma ko def yàlla na ci yàlla musal nag muy kër nit ren di ko waaye comme yeneen ñi si des yëpp romb naa ko loolu ñu ko xam-xam nañ ko dégg sama ciy delluwaat waaye baax borom Tuubaa gi bu lay dimbalee moom mu dimbale rek bari na yoo xam ne bari nañu ko xam ci ñu see yegg du dëgg moo tax bis bi nga xam ne yàlla dogal na nga am loo ma nga compal ma caax ëpp na sëpp ci man ndax bis yi maanaam dañu woote Sëñ Tuubaa bu lañu tudd li ñu tudd Sëñ Tuubaa buñ ci compale nit rek loolu ëpp na sa doomu aadama bi yàlla xam na ko maa ngi jël nag suñ ji maa ngi wax lu am solo nag barke Seex Xaadim sama xol sedd na sedd boo xam ne bu déwénee boo koy def
bu déwénee boo koy def moom loolu man maa la ko permis fii laa ko waxee bu déwénee boo koy def man ci kàpp suñu borom maa lay yeewal nag ak mu mën a fekk wallaahi la xasim même bu ma fekkoon ci bar sàkk sax biir na ma ne dina am góor yàlla yoo xam ne dégg nañ ko si samay sopp lañ te dinañ ko def te dama fekk incha allah rabbi xam nga moo tax waxuma ko ngir mbooloo bi ndax mbooloo bi sama tus nekkul si ñoom intéressé wu ma ñu man mbooloo intéressé wu ma nit intéressé wu ma itam barki Mouhamed waaye dama am benn mbir moo xam ne loolu rek laa gëm ci loolu laay doxee mooy man ku ma jàpp ma jàpp la ku ma bëgg ma bëgg la ku ma sopp la xam nga baax te loolu damaa gis nga def ko ci man rek loolu mooy wax ji bëgg yàlla na saa borom ndax la taw feex amiin defal la sutura bu wér ci barki xasaay yi bu nuyu bu baax sëñ ngeen baal ma sëñ Abdoulaye maa ngi lay nuyu bu baax ndax sëñ Abdoulaye doon nit ku baax koo xam ne wax yàlla ku mën a taxaw doomu aadama la su ko neexoon yëpp ci fekk nag amul lenn loo xam ne góor a koy am wala borom jom di ko am te amu ko am su taxawee rek loolu yàlla la lëgg kon ñu ngi sant ñëpp nag di sant ñëpp di sant itam mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg rek ñoo ngi lay sant di la ziar di ziar tam sant ak suñu Moustapha Fall ne sama rakk la sama xarit la it waaye moom fii mu nekk it lu matalal ndax maam Cheikh Fall rek la gëm te moom la bëgg te maam Cheikh Fall it doon na koo xam ne boo ko bëggee aw maanaam faw ndomu fit noonu mooy doxe nii sëñ mu Babou Gueye moo la jëli indi la ngir nga war a dox mission bi maanaam ci jaam ñi waaw man sama mission ci jaam ñi sax moom tuuti naa lool dox ci mission ci jaam ñi ndax borom tubaab matal na mission bi yëpp waaye li nga jiwul mooy li am solo ba am solo daal mooy man Mara Samb simple la moo xam ne lenn rek moo ma ñor mooy Serigne Touba kese point wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di siyaare baax dinaa ko fekk ndax moom boo leen seen sëriñ joxaale ñu ngi ci yoon bi ñëw dëgg loolu asmatar laa nekk li nga may xool mooy di war a fi naan góor jigéen baaxul waaye jigéen góor moom la ndax am na jigéen ñoo xam ne bu leen góor leen a wékk day jël naan ndax moom day teel a xëy di guddee wàcc te foo ko seen muy def bu laajte di liggéey seen tubaab rek ko def seen tubaab la noonu moo tax lu ko waaye di jéem a naxee seen tubaab day daw gàtt noonu moom boo demee mu ànd moo tax bi ñu ñëw délégation bi mu àndal bu ko dégg ñu composé délégation bi xam ni ñu ngi daan àndal liggéey seen tubaab bi ñëpp ñëw na bi ñu ñëw moom soxna Ndeye mi ngi ci ànd ak soxna Adama Badiane mi nga xam ne nee naa ko teg ko weeri 200 ndax weer yi bari na waaye bari bokkul muy kenn ci moom nga xam ne ñun ñëpp ñu ñëwee moo ñu ci ëpp moo ñu def ñu ngi koy nuyu soxna Xadi Seck ci délégation bi la bokk soxna Naar Ka ci délégation bi la bokk soxna Jigéen Baabu soxna Jigéen Baabu ci délégation bi la bokk soxna Xadi Saane Sow ci délégation bi la bokk Kumba Suuna Jeng di yaay Faalu Kumba Suuna Ñing di yaay Faalu sëñ Cheikh Mbacke Lo Jangaaw suñu xaay bi ci délégation bi la bokk Ndeye Fatou Faye moom moo leen weer bépp ndax may na sax ci délégation bi la bokk soxna Ndeye Koddu Fool ci délégation bi la bokk soxna Khady Kane ci délégation bi la bokk soxna Ami Sarr ci délégation bi la bokk soxna May Ndiaye ci délégation bi la bokk Aïda Ka ci délégation bi la bokk soxna Mati Baan ci délégation bi la bokk Maam Touré ci délégation bi la bokk soxna Ami Diop lañ ci délégation bi la bokk soxna Khady Tandéri ci délégation bi la bokk Maram Ndiaye ci délégation bi la bokk soxna Anta Gueye ci délégation bi la bokk soxna Fatou Diop Akam ci délégation bi la bokk soxna Rokhaya Bilane ci délégation bi la bokk soxna Awa Niang ci délégation bi la bokk soxna Maguette Thiam ci délégation bi la bokk soxna Kiné Silla ci délégation bi la bokk Ndeye Mar ci délégation bi la bokk soxna Anta Gueye ci délégation bi la bokk soxna Fatou Seck ci délégation bi la bokk soxna Anta Seck ci délégation bi la bokk Ndeye Awa Lo ci délégation bi la bokk moom
soxna Fatou Diop loolu doy na sëkk soxna maam kàddu gi nag mënut a ñàkk ndax ku la jàmbur la xaar mën ma ci wax si baal mag jëloo jooy moo xam ne tax ko jooy ñi mu àndal ak ko ñoom dafa nañu daa sooy soxna maam xëy Thiam ci délégation bi la bokk ay dañ jaay ci délégation bi la bokk soxna Khady Ndiaye ci délégation bi la bokk soxna Kine Sylla ci délégation bi la bokk Rokhaya Bilal ci délégation bi la bokk ak sëñ Moustapha Faye mii di jàng jënd ci kanam noonu laa leen ak man am na ay sant rajo si njëkk bu Xalit TV soo gisee ñooy di lim Kajoor nangu na ku lekk waaye duñu ko wax bàyyi gas ko ku ko tere yaa ko tere waaye ku ko tere yaa ko bii ñaata ak saam bi ñaata loolu noonu ñu wax waaye boobu ñu teg nit boo xee baraw soo jëfee dam waaye nit bu jëfee baraw mu loo ko dam waxal jëf ñoo bokk nay te bokk baay jaan bi màttee daa jëf waaye lu ko jëf daa wax jaan bi màttee daa jëf waaye lu ko bi mu koy mooy foofu daa jëf kon soxna day ne mi ngi lay sant mboolem ak ni mu àndal di ñaanal képp koo xam yaa ngi ci baax képp koo xam yaa ngi ci baax te dégg li nga bëgg déggal mi ngi lay ñaanal ci barke Sëriñ Sall ci barke Seexul Xadiim te bëgg yaa ngi xam yàlla la Sëriñ Tuubaa nga xam moom mi nag ñu ngi koy ñaan ndax Touba Ca Kanam bi ne social yi ñu la def ci côté nga def liggéey am solo ñu ñëpp xam na ni ñu ñëpp dañoo xew ñëw am lu xew ñëw dégg seen dox kon tege ñu ci def liggéey bu am solo di bette borom kër boo xam ni dépense tayam suba la koy jël ñu leen di bette ay ñetti ñeenti ñeenti di ko doole sëñ Bamba la ko defa ndax ku ñëw sëñ Bamba ndax sëñ Ibrahima ñu woon kenn ku nekk fukki junni moo di seede Touba ñu ci def liggéey bu am solo boo leen taata yi nekk dëgg gis nañ liggéey ñu def waa Touba Ca Kanam kon nag lan naa daw xool tekkale tega ñu ne ko da ngay ñëwee naan wala da ngay yalwaan ñu damay ñëwee naan naan di yalwaan naan soo déggee ma loolu may sant leen day waaye laa xamal message képp ku nekk di baax ñu jàpp ci Touba Ca Kanam loolu tax ma wax loolu ñuy def ci réalisation yi ku dugg ci Touba gis na Touba Ca Kanam ñu ngi réalisé ku lamb daj ku xool gis ku déglu dégg laaj na lu ma def ko fu naam bis seen gàmm day jërëjëf daal gàmm waaye ñu def ko pour dégg lu ne la jël lu mel ne jox day yor nga di metti ni ko France da ngaa xam lu neex ndax lu dëkk leen ak Touba lu digal dafay ko xale ba seen islam barakallahu fik yàlla li jaar fi julli la ma ko defal ko asalaamaaleykum